gars yi dafa am benn message bu leen bëgg a wax bu reetaanlu ay 2007 ay 2008 2010 defe naa 2013 defe naa encore 2014 jamono yooyu dama doon tudd quoi dama doon tudd tout le temps après may tudd di tudd ma ñëwaat 2013 wala bëri xawaan ñëw combat bi amul ma def fi ay 3 mois Montpellier ñibbi ba ma ñibbee tombeeg jamono boobu maa ngi yor ñaari soxna suma awa bi ak sama ñaareel bi yëpp parce que amandoon doom presque léegi Balla Gaye quoi naar yow da ngay tudd rek quoi naar yow chaque jour da ngay tudd léegi affaire bi bul bi dafa tourné quoi léegi bul bi dafa tourné quoi léegi maag moom man France benn rek laa fi aw ko boobu ba léegi waxuma nag dama bëgg ngeen bàyyi Sonko ak Diomaye tout tranquille xale yi dañuy liggéey ñun ay xale lañ yor léegi macha allah ba pare léegi li gën a neex on est informé ñun sénégalais amuñu woon le gouvernement informé beneen bi mooy jaay doole amatul beneen bi mooy sàcc yi ñu ngi leen di préparé beneen bi mooy xool agresseur bu jàtt 2 jours ñu ne jàpp nañ leen lan ngeen bëgg nañ delloowaat buy sa ngoy ba maçon yi dem topp seen liggéey doylu man jaay ko ci yàpp bi ma jaay yàpp jaay ko ci géej bi jaay yàpp ñu daje ñun ñëpp bu la neexee nga jox ma géej ma jox la yàpp Sénégal am jàmm